بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. نيجي سانتي الله وباخ تجولي جينا صلى الله عليه وسلم دي نيانال يالا سنغالي يالا جامو جي فا نيك يالا فا ساخ يا بركة القرآن الكريم يا بركة محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. لتخ تاي ني ديف فيديو بي ديف ان ديغ لو خا مني بريزامبل كادو يو خا مني نجيتو ريو سنغالي بو بو نيكون فوف ني نكاي واخ عبد الله واد مو جيل اي كادو جيمي كو si njitu rew mu bes mi nek fofu moy président Macky Sall. Non buñ ko déggé nak sénégalais yi fi nek yépp gis na kaddu yi dal bokko tak sin ada ak sin culture ñun sénégalais yi. Légui nak mané na jël suma temps touti wax ci mu xamna lim wax nonu mom rek la engagé wu peuple sénégalais bi engagé wu aussi sénégalais yu nek extérieur ñu nek ci diaspora bi rawati na ñun ñuy dund fi Barcelone ci Europe parce que ñun dafa am lu ñu yéré moy diiné suñu wajur yi dañu jangal tek ñu ci siratal mustaqim. Bépp sénégalais boy dégg boy gis bu nekul musulman rek chrétien la bon amna diné soit mu nek religion musulman wala soit mu nek religion chrétien. Man nak fima tenko mo ci religion islam fofu la tenko man julit la dama wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah to do aussi lolou lañ ma jangal lolou la xam buñ gisé wax yi nak yu melni di jog ko xamné par exemple mo waron don exemple bu gissone par exemple ay sénégalais yu wax yi mu artu len comme ko moy wax ni ñun sénégalais dañ taxaw wax limi wax ñun anduñ ci nekul wax jo xamné par exemple lu rafet la nekul wax jo xamné par exemple dafa teggone suñu aada ñun sénégalais yi xamé wu ñu li té dama ci wax rek touti parce que man fu muy sukkandiko mo ci Qur'an ak sunna parce que man loolu la xam té loolu la jang aussi ma ngi wax rek ci ben aya bi yalla di wax ci problème raciste ak problème ethnie bu yalla di wax يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر أنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ينتبه صلى الله عليه وسلم وخنا لا فضل للعربي ولا عجميا إلا بالتقوى. لما انترسف في دار ما يبرلم راسيسم بو بيزا أبلا يوارد جل تكوتش دارو مكيسا moy fu yalla wad wax inna akramakum indallahi atqakum fofu momo interesse momo tamande aye bi yalla daf ne kep ko xamne par exemple mo la gëna gëm yalla gëna bëgg muhammad sallallahu alayhi wasallam mo la gën ci yalla yalla ne yenenbi sallallahu alayhi wasallam di fédélé waxu yalla li wax ci problème raciste arab yi ñu doon def muna len la fadl al arabiyyan wala ajamiyyan illa bi taqwa muna len du arab ko amul ken ko xamne par exemple mo gën nit gënante amul mune gënante fu mu nekké rek ku la gëna ragal yalla rek gëna bëgg muhammad sallallahu alayhi wasallam mo la gën man dafa naane suñu société bobu ñun sénégalais lu ñuy dund ak li ñuy jangal ak suñ wali yu bax yi tok fofu mu nga jël ci mam Elhadj Omar Fouti tam exemple
mën nga jël ci maam Cheikh Ahmed Bamba exemple la, mën nga jël ci maam Imamullah exemple la, mën nga ko jël ci Maulana Alhadji Ibrahim Niass exemple la, ba nga dem Gounass. Ñun ñëpp ay exemple la ñoo xam ne Sénégalais yi ay valeur lañ am, te valeur yëpp dañoo taxawoon di xeex affaire racisme bi nga xam ne par exemple Touba bi colonisation bi ñëw nañ bu ko ji ci xolu Sénégalais yi, bu ko def ci dëdd Sénégalais, ñoom ñu taxaw ñu ne lii du fi amee. Moo waral tey ñun buñ gisee loo xam ne par exemple dafay dindi suñ valeur yooyu ak suñ civilisation yooyu ak suñ aada yu baax yooyu, moo waral ñun tamit ñu am ci beneen gis-gis ak beneen xalaat boo xam ne par exemple war nañ ci anticiper. Waaw, moo tax ñu def lii. Dañ bëgg a xam ne Sénégalais yëpp ñun ñëpp benn lañ, muy tidiane bi, muy cadre bi, muy laine bi, muy chrétien yi, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, benn lañ. Bu ngeen gisee wax ju mel nii, bépp Sénégalais boo xam ne par exemple tey yow nga biir Sénégal wala yaa ngi biir tund réew, gis nga ne kaddu yi Ablaye Wade wax tey da la naqar. Parce que loolu bokkul suñ culture ak suñ aada suñ cosaan. Ñun rek ñooy Sénégal, benn dëkk boo xam ne ci Afrique wala ci aduna bi nit ñëpp ñu mën a toog benn temps di waxtaan. Doo xamee séeréer bi, doo xamee Diola bi, doo xamee Tukulor bi, doo xamee olof bi. Waaw, loolu mun naa ci jox exemple parce que dem naa ci yenn pays africain yi dund naa fa. Europe bi fii laa nekk des années, xam naa li fi nekk. Ci monde arabe boobu dund naa fa. Suñ culture li ñu am, amul benn culture booy dem ci pays yi nekk ci monde yoo xam ne par exemple man teg naa fa tànk gis lu mel ne lu am Sénégal. Moo tax may rafetlu toujours dafa naan suñ civilisation boobu ak suñ aada yu rafet yooyu dañ ko war a valoriser, dañ ko war a téye. Sénégal ngay gis bu ñëpp tegee ndam doo xamee kii Diola la, doo xamee kii séeréer la, doo xam ne kii Tukulor la, nit ñëpp benn lañ. Bu ñu tegee lekk kaalee ñu añ la ñuy wax, ñëpp sukk def seen loxo yi. Munoo xam ne kii séeréer la, munoo xam ne kii Diola la, munoo xam ne kii Tukulor la. Bon nag tey moom bu jógee tey Sénégalais yi nga xam ne ñoo jëloon Macky Sall teg ko ci bopp réew, ñu nekk ay 65% Sénégalais tey ñu voté loon pour Macky Sall. Donte sax mbooloo boo gis rek am na ñoo xam ne dañuy far fii far fii, mais waroon na xool respect ci Sénégalais yooyu xam ne 65% yoo xam ne tey ñoo fa def Macky Sall tey, waroon na xool si ñoom. Te moom nekkul n'importe quel kii, ancien paysan la, moom dafa war a gërëm Sénégalais yi parce que lu mu am bu bëree ak bu néewee yàlla ak Sénégalais yi ñoo ko ko jox. Waroon na tey xool ci Sénégalais yi 65% yi kaddu yooyu mu bañ ko jibal ci Macky Sall. Damay wax rek ci delluwaat ci sharia islamia, ma jox la benn exemple ci Seydina Bilal nga xam ne kooku nit ku ñul loon. Bi gaa yi benn ashab min ashab rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee di tooñ Bilal ba yeneen ci salaam salaam dégg ko, parce que dañ waxoon yeneen ci salaam salaam li tax kaddu boobu jub mooy bu ñu waxee ne Bilal mënul wax Chine. Yeneen ci salaam salaam bu mu déggee wax jooju wax ji xaw ko dérangé, wax ji xaw ko naqari, mu ne est Chine Bilal indi la Chine, mu ne Chine Bilal bi xaw ma ban Chine mais ci yàlla de Chine la, mu ngi défendre valeur nit ku ñëw. Waaw, parce que kooku wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basiran wa naziran la yàlla wax, kooku yàlla ci ñëpp la ko yónni. Waaw, ma jox la benn exemple encore bu ndaw ci Seydina Fatimat. Am na koo xam ne min ashabi rasulullah alayhi salatu wasalaam salaam la nekkoon ci mbokk bokk ci famille yonente salaa salaam, mu defoon loo xam ne jaaduwul, maanaam mu nañ ne dafa sàcc ñun de ne dafa jël alalu jàmbur. Am na ñoo xam ne dañoo demoon ba koy lax ne pour yonente salaa salaam bu mu ko dégg, wala yonente salaa salaam même bu ko déggee tamit kon ko ci moom la bokk rek, maanaam du dagg loxom.
ba yenenbi sallallahu alayhi wasallam deggé wax joju nakhariko waaw mu wolen ñom ñep saabay bañ tok nenen hatta fatimatu bint rasulullah sallallahu alayhi wasallam law suriqat laqat'at yadaha mu lenen même fatimatu bi nga xamné suma dom la bu satchon tay damay dag loxo bi waxu mara nak kene manana lool moy adala lool moy nak ku jup ñun suñu référence ci yenenbi bi la ñu ci référence ci Qur'an la dama bëgg nga xam na chrétien bi musulman bi ñëpp ñoo am ci Sénégal kéré buñu jëlé ay kaddom sandiko ndax xawma ndax yeen da nga ni fatali ko lu passé won tuti xam na né Sénégalais faté wuñ ko ba légui kéré buñu jëlé ay kaddom yoyu agressé chrétien Sénégalais né len chrétien ñi ngi fi seen bir église yi di jamm ay xërem kërak ay jundit ñoo défendre sénégalais yi waaw parce que ñun chrétien yi ñu nak ñom ñoo bokku dëkk bi té ahlul kitab lañ waaw ahlul kitab mo ñoo xamné dañoo gëm sayyidina isa alayhi salatu wassalam té yalla def né la nufarriqu bayna ahadin min rasuli buñ séparé ci yénéti bi kenn bo nekké bo gëmé muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga wara gëm sayyidina isa ñu gëm na ñooñu suñu mbokk lañ ahlul kitab lañ ñun ñëpp dañu taxaw wax ne wax ji mu wax rafitu sénégalais yëpp dañu sa wax ji tay noonu lañuy taxawé encore wax li ablaye wad du wax affaire racisme yoyu nako bayyi du suñu aada du suñu culture ñun ñëpp sénégalais lañ benn lañ waaw ki musulman la ki chrétien la ñun ñëpp la ilaha illallah muhammad rasulullah fofu lañ tënku waaw pour ko xamal ko ne nak munuñu jaxasse munuñu bolé ñun ñëpp ñoo masolo ne ko li ngay def andu ci tay andu ci ëlëk fekké na nak lool mo tax ñi libérer dom han ñi né droit buñ ko def ci réew mi hmm ñu justice bu am ci sa réew loolu jaaduul té ñun duñ ko nangu fokk justice am ci réew bu ngeen xolé sharia islamiyya sax hmm yenenbi sallallahu alayhi wasallam bum taxawale medinatul munawwar han dafa am lo xamne par exemple dawla islamiyya dañu andi sharia islamiyya te ko fok droit am parce que droit moy taf nit ku nek xam sa place bu droit amul ku neex mën na def lu ko neex waaw ñun nak dañu nangu ni justice fo mo am te ñun buñuy jox Macky Sall réew mi dañ ne ko na seytu sin alal alal buñuy passer passeré lañ bëggoon ancien régime bi fi nekkoon ñun ñoo ko waxoon Macky Sall ci ay engagement hein ci projet politique am ñu ne ko bés boo jëlee réew mi na nga fexe alalu sénégalais yi ñuy passer passeré na nga fexe seytu ko engagement boobu nag ba léegi sénégalais yi 65% yu ko faloon ba léegi ci lañ nekk ci ñun loolu lañ gëm foog justice mën a am waaw fii sax Europe bi nga toog tey boo gisee tey nit mën laa fekk fii door la pistolet wala door la mbéj parce que dafa am justice dafa am loi dëkk boo amul loi luwaay neex def ñun nag dañoo gëm ne sur réew mi foog justice am fa égalité ñëpp am comprendre loolu lañ soxla mais soxlawuñu problème racisme soxlawuñ ay kaddu yu ñaaw soxlawuñ koo xam ne par exemple mooy tas suñu gal boobu ñu ñëpp ay sénégalais lañ waaw ñi ngi ñaan yàlla nag wax yi yàlla na ko yàlla émale fii waaw yaa barke sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw ñi ngi ñaan wax ji bu mu jëmati karam te ñu ci war a artu nag ñooy xam ne par exemple ñoo ñu gën a jege na ci wax waaw parce que yenen bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxon ci benen hadith man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi fa man lam yastati fa bi lisanihi wa bi qalbihi man nak munuma jël suma yatt mais mune bo gisse ko xamne par exemple djubul nga jël sa yatt wa fekke na munu jël sa yatt nga jël sa lamine wa fekke na munu jël sa lamine nga jël sa xol man nak comme ko munuma jël yatt suma lamine lay waxe wa suma lamine bobu nak lay waxe tay tontu ablaye wad lim wax man wax joju mu wax joju rafetul du wax ko xamne par exemple kilifa boko wara wax wala ak doomu julit ko xamne day askeno ci tariqa burudini
parce que khadim rasul bi mi def lol bi mi wax ana khadim rasul djublu ci li ci djublu won par exemple al adab ak ilm moy teggine ak xam xam ci comprendre te talibé mouride yépp ci teggine ak ci xam xam lañu xamé kan xamé wu len ci lenen waaw ak liggéey ñu nek europe ak ñu nek sénégal yépp ben lañ waaw ñi ngi ñaan yalla nak ñu ci wara wax nañ ci wax balay mu upp peut lu upp tamit touru li rek la amone lo xamné ay cadeau yu gatt diko xon fekke nak amna lo xamné par exemple dafa jaarul yoon ngeen jéggal ma ngeen xamna doomu adama motul waaw ya yunus sallam da wax al kamalillah yalla rek mo mot ma ngi jéggolu sénégalais yépp fekke na gis ngeen ci lo xamné par exemple ay tolof tof lo wala lo xamné par exemple amna ñu xamné dérangé ñene ñene nañ ma jéggal te balma djubloma ci dara lulul may defar assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.